silence total laa soxla. asalaamaaleykum cher internet yu Sénégal TV maa ngi am mbégteeg bànneex bu baax a baax seen émission bi nga xamante ne moo di nekk nu jigéen. nekk nu jigéen nag tey dafa déplacé wu ñëw fii ci pharmacie Golf seet si ki nga xamante ne moo di sama séex sama mag ñu koy wax Saliou ma dalal fi nag ki nga xamante ne moo di sunu tante mu fas yéene ñëw waxtaanee li nga xamante ne moo jëm ci wàllum aada sama tante ji maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. naka waa Golf. Golf ñëpp ñu ngi ci jàmm. ni ko naa di waxee xatt mu laan wala du noonu. Zeyn xatt. Zeyn xatt. macha allah. waaw ma bàyyi la nga nuyu cher internet Sénégal TV comme ni nga ko bëggee rek. bu la neexee nga def ko ci naar. waaw ñoo ngi koy wax ci wolof sax ñoo ngi leen di nuyu. Sen TV ñun waa Golf ñoo ngi leen di nuyu. jërëjëf yaay booy ñu ngi lay fay bu baax a baax sama gauche maa ngi ci ànd ki nga xamante ne moom la ñuy wax Minatu Melo muy mami nuyu naa la. fay naa la maman maa def lu dul nuyu leen waa nuyu waa Sénégal TV maa ngi leen nuyu bu baax a baax di am mbégte ak kontaante si ñëw bi ngeen ñëw fii dëgg yàlla kontaan nañu fi. jërëjëf mami ñun ñoo la gën a kontaan nuyoo bi rafet na torop yaay booy ñu ñëw fii tey seet si la ñu war a waxtaanee li nga xamante ne moo di aada ak cosaan cosaanu naar nekk cosaan bi nga xamante ne dafa nekk lu riche. ba ma ñëwee tey nga solal ma li nga xamante ne moo di mëlfa ak lii nii man lii xaw ma sax nu mu tudd. lii nii naka lay def ci yéen. waaw ñun lii mooy sunu aada ñun naar looyu mooy sunu aada bu ñu amee céet sunu doom dañ koy defal lii mooy sunu aada. lii mooy seen aada. mëlfa bii nii bëggoon naa xam lan la ci. lii ñuy wax xayaat. xayaat. waaw ci naar. lan moo waral xayaat. waaw mooy mëlfa takk moom la naar gën a bëgg ci mëlfa. waaw. dëgg la ñu amee gis seet lii bu ñu fonk li lépp dañ koy defal suñuy doom bu ñu leen di seetal. macha allah. dañoo fonk suñu aada. dëgg la. naar dafa fonk aadaam. doom ju ñu am bu ñu koy seetal te dañoo fonk ceet te dañoo fonk suñu aada dañ lay defal suñu yëfu aada. dëgg la maanaam daal su ma déggee comme ni nga ko waxee bu ngeen di maye seen doom. mëlfa bii nii. waaw moom ngeen koy defal. waaw defal moom la baax. ma gis tamit li nga ma tegal sama bopp bi mu nekk macha lu allah rëy. gis nga ni mu la jàppee. waa gis nga loolu la sama maa ngi gars fi yi naar dafa rafet. lii nii lan lay def ci yéen. waaw li mu def ci ñun bare na ndax mooy sama aada mu def ci ñun bare na. ñun naar ceet rek lañ fonk. waaw yar suñuy doom ba seetal loolu def ba sedd suñu xol mu def ko suñu aada. waaw. mais yéen ceetal gi ngeen di wax ni moom ngeen di def ci naar. est-ce que yéen a ngi ceetal ci naar ba léegi. waaw waaw ba léegi noo ngi ceetal ci naar. comme yan genre parce que du ci comme ñi nga xamante ne dañuy sëy ak cosaan bi ñu lay defaree booy dugg ci biir néeg ak ki nga xamante ne dafa am doom. yéen seen cosaan bi nga xamante ne nii bu ngeen di dugal seet bi ci biir néeg naka lay demee. nun bu ñu seetalee rek première ceet gi rek bu ñuy dugal néeg bi kii aada yu bari yooyu noonu duñ ko def. waaw duñ ko def aada yu bari yooyu. yaay booy kon sama gauche ma ciy waxtaan ak ki nga xamante ne moo di Minette ñu gis ni léegi. jànk yi. fonkatuñu seen aada bu ñu amee jëkkër comme sama mbokk mi rek bu ñu amee jëkkër rek dañuy préféré ñu dem feneen wala ñu ànd ak seen jëkkër duñu fa xaar affaire aada ak cosaan. aada ak cosaan lan lay def ci loolu li muy def ci nit dafa bari kenn ku nekk nag danga war a xaar sa aada. tey sa bopp fonk sa bopp bañ defal la yëfi naar. waaw loolu dafay nekk lu rëy ci noonu. nga yar sa doom ba mu màgg nga ceetal ko mu seral sa xol. loolu dafa nekk lu rëy ci noonu. danoo fonk loolu. dëgg la mami ñu gis ni yéen jànk ji ñun sax laay wax nouvelle génération bi ak cher internet Sénégal TV am na nouvelle génération yoo xamante ne ñoom nanguwuñoo xaar seeni aada te tamit xaw ma lu mu demee noonu lu tax bëgguñu ko. waaw maman dama lay rejoindre rek ci li nga wax parce que loolu dama gis ni yàqamti la
yàkkamti rek la parce que booy xool li nga wax dafa nekk phénomène boo xamante ni suñu génération yi nii ñu si bëri respecté tuñ seen aada parce que booy xool sax dañ leen di maye leen ñu xaar seen yaay ñëw préparé leen ñu ànd ak seen jëkkër buñu naan au fait seen parents sax bu ñuy dem duñ ko yëg te nekk na loo xamante ni nekkul lu rafet nekkul lu gën aussi parce que lii rek dafa rafet gis nga suñu tante ji li ñu solal aada bu nice la ñu solal ñu mbëf bu nice xam nga di wax ni rek dara du cosaan ba tax na di wax man sama moroom yi ñun jeunes yi ñu bàyyi war xel suñu bopp gën a toppaat suñu aada parce que dara du aada xam nga culture dafa am solo ci doomu aadama donc ku nekk dafa war a di gëstu culture am di topp ay cosaanam parce que dara daal du cosaan maman daal dara du cosaan ni nga koy waxee nii est-ce que yow bëgg ngaa topp sa cosaan parce que du ñëpp ñoo bëgg topp seen cosaan bu baax a baax parce que bis olof dafa ni ku wàcc sa ànd boo dem yëfu borom donc leneen li ñuy jël du suñu yëf quoi donc nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax di jël li nga xamante ni moom la ñu moom comprendre nga liñ jël li nga xamante ni di topp suñuy parents yi parce que cosaan dafa neex culture ngeen nekk ak dafa neex daal ba tax na daal xam nga ñu wàññi du si bëri xam nga gën a daan toppaat suñu cosaan parce que daal c'est important vraiment man de en personne moom vraiment sama cosaan dama koy gëstu vraiment parce que amuñu lu dul cosaan en fait en général xale jigéen ñu bëri loolu la ñuy wax sama cosaan dama koy gëstu alors que loolu duñ ko def ba tey damay dellu si waat sama yaay booy ba tey may fàttali chez internet Sénégal TV yéen a ngi seen biir émission nekk nu jigéen yaay booy ñu gis ni yéen li ngeen di defaral jigéen ñi góor ñi en général buñ leen di may soxna aussi noonu la leen defal loolu lan moo waral loolu bëgg suñu aada rek fonk góor ñi itam dañuy sol ay gram gis nga ko dañuy defal ba mu baax sol gram bu sol caayam sol simisam ñu xam ne yow buñ la gisee yow ñu xam ne yow naar nga yére naar dafa rafet aada naar dafa rafet waaw dafa rafet macha allah ndax li ma def nii rek man gis naa ci sama bopp moo tax nag nun bëgg ko te fonk ko suñu doom kuñ ciy seetal kuñ ciy maye loolu lañ lay defal dëgg la ban jafe-jafe ngeen di am comme par exemple bu xew amoon wala dara nga bëgg a comme góor ñi léegi ñi ciy nangu pour ñu sol yére naar yooyu wala seen genre culture affaire yooyu noonu du yomb daal ñu nangu ko naka ngeen koy dundee. nun moom suñuy doom dañ koy nangu ndax dañoo fonk seen cosaan waaw dañoo fonk suñu cosaan góor ñi dañuy sol ay grand bu naar dañuy sol ay malfa mais bëggoon naa ñëw tuuti xam nga expliquer chez internet Sénégal TV ji lay seetaan yëpp di la déglu tamit nga expliquer ñu aada ak cosaanu naar daal naka la demee maanaam seet bi buy wàcc ba ci borom këram ni mu koy jëlee ba ci yéen ni ngeen koy sangeeg yooyu. waaw comme ni ñu koy jëlee rek jël ko jox jëkkëram rek. waaw noonu rek lañ koy defee. te dégg naa ci jox bi yéenay sang yéen bàjjen yi. waaw ñooy sang ñun bàjjen. bu ngeen sangee ba pare après nan ngeen di def. suba teel ay fajar yooyu tabala yi moo koy wax nit ñi ñoom leer nañu ne sa doom moom macha allah. sa xol sedd na ci sa doom. tabala yi moo koy wax nit ñi. ñëpp xam ne sa doom macha allah. te sedd na sa xol daal. waaw tabala yi moo la koy wax. mais loolu après lan ngeen ciy am. waaw dañ cee am neex xol nag. xam nga yor sa doom nga. yor ko ba mu màgg nga seetlu ko seetlu naar nga jox ko jëkkëram mu mel ni mu war a mel yow da nga ciy kontaan waaw loo am rek ci nga koy def doo bàyyi dara sa bopp say mbokk yëpp taxaw la nga def xew bu neex waaw ma gis ni léegi jigéen ñi xaaratuñ fa loolu ñu bari xaaratuñ ko de waaye comme suñu genre yi may wax ak Minetu sa génération gi yow sax laay wax parce que da ngay gis ñu bari comme ni ma la ko waxee sànq fonkuñu ko mais lan moo waral loolu ba tax toogatu leen di xaar aada bi ñu leen koy defal parce que yaay bi dafa wax léegi lu am solo maanaam bu la sa borom kër jëlee ba pare li lay yee mooy tëgg yeeg yooyu noonu te yéen xaaratu leen ko bañ na ko ba sax da ngeen naan nañu dem feneen defee ko fa affaire yooyu noonu te affaire bi daal dafa nekk loo xamante ne dafa nekk lu neex lan moo waral loolu yéen léegi génération bi ñu nekk nii la wala. maman damay am mbégte bu baax ci sa question parce que booy xool lu tax xaaratuñ ko léegi parce que dara tamit gënul neex ci parent nga am doom xëy may ko borom kër xam nga borom këram wan ni carrément ki nga ma jox macha allah loolu dara bonheur bi gën a neex ci parent ci ay doomam loolu la je pense donc ñàkk xaar googu pour man
yàkkamti la rek yàkkamti la ak ñàkk doylu comprendre nga loolu la parce que booy xool génération gi léegi booy xool dëkk bi daal doo comprendre xam nga influence yi mi ngi fi ak yàkkamti lépp daal man mama yàkkamti laa ko mën a gisee daal influence bi man comme ni nga ko waxee léegi dara gënul neex ñu ceetal la comme ni ko sama yaay ji waxee ni defaral leen seen aada yéen xaaratu leen ko fi c'est parce que da ngeen jàpp ni góor ñi bu ñu demul ci yéen rek dinañ dem ci keneen wala lan la lan mooy cause bi ba tax xaaratu leen fa yoon non c'est-à-dire cause bi du sax cause li ma la wax tout à l'heure la rek yàkkamti rek la yàkkamti la parce que yaakaar naa ni daal doom dafa war a toog xaar ba yaayam préparé ko mais léegi sang bi ngay wax déjà ñun suñu bu njëkk ba suñu maam yi dañ daan sang la préparé la defal la say baaxu maam mais léegi booy xool léegi loolu yëpp duñ ko def dañ lay may guddi gi ma ni la booy dem sax say parents du la et c'est grave ça mi ngi am ba léegi noo fa ndox daan taa boo fa demee fekk fa tepp-tepp ba tey parce que du ñëpp mi ngi am ba tey c'est-à-dire daf si am nag ñoo xamante ni waaw dañ ko fàtte am na ñoo xam dañoo fàtte seen aada te yaakaar naa nag li la fal boo ko fàttee li lay fool li day yomb loolu daal ñu bàyyi ci xel bu baax a baax c'est important daal li lay fool li day yomb loolu ba tey may tourné ci sama yaay booy ma gis ni tamit yéen naar da ngeen fonk li nga xamante ni moo di jëkkër bu ngeen sëysee macha allah dañ leen di naw xale yi léegi bëggoon naa nga wax leen nan la ñuy def ba jaar ci tànk yooyu xanaa ñuy góorgóorlu rek dugg lu baax fonk seen bopp jigéen day fonk boppam dugg lu baax téye boppam bu ko defee lu nekk dina ko fekk ci kër yaay dëgg la li bon rek mooy nga yàkkamti sa bopp bu nit di la fëkk jigéen dafa war a fonk boppam ndax jigéen dafa nekk lu seer dëgg la mooy jur lu nekk kon nag dafa war a tey ba am borom këram dëgg la yaay jigéen dafay sàmm boppam